dëkk bu sell bi di Touba ñi ngi ko sos ci atum 1888 par Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rassoul bu ñu yegsee fii ñu tollu tey ba ñu koy méngaleel ci ñaareelu dëkk bu gën a màgg ci Sénégal ay doomi Serigne Touba ak i taalibeem ñoo tax dëkk bu tedd bi donte taxawaayam rëy na lool wande mi ngi dépendre ci subdivision arrondissement Ndam département Mbacké région de Diourbel léegi nag ñu wax ci lu am solo li di mbirum assainissement ci dëkk bu sell bi di Touba gannaaw autoroute Ila Touba di lu màgg te am solo lool war nañoo jublu ci na mu gën a gaawee ci assainissement bi saa su tawee askanu Touba jaaxle ndax ndoxu taw bi jaxasoog ndoxu foos yi di walangaan ci mbedd Touba yi dem ak dikk bi doon lu metti ci askan wa li firndeli mooy taw yi paase ñëpp a ngi ci jafe-jafe yi ngir dox soxla yi dem nañu sax ba ñenn ci commerçant yi ak station d'essence yi tëj bañ a yëngatu te nguur gi nee nañu daldi nañu jël ay milliards xëpp ko fa ñuy laaj fu xaalis boobu jaar ba jafe-jafe yi gën a tar ba léegi gannaaw assainissement Touba soxla nañu ndox mu sell mu askan wi di jëfandikoo te ndox mu sell di eau potable warul mën a jafe Touba ndax gox bii di Touba Bogo sorewu fa te suuf sa am na ndox mu sell te daanaka sorewul di nappe phréatique bu jege Touba it soxla na ñu renforcer équipement yi ci hôpital yi dolli fa ay garab ak personnel bu qualifié maanaam bu xarañ te lii hôpital bu ñu war a njëkk a jublu ci mbir mi mooy hôpitalu Matlaboul Fawzeyni moo tax ñuy soññ waa Touba ca kanam bañ a xaar nguur gi te jublu ca na mu gën a gaawee saafara mettit yi askanu Touba di dundee ndax ñoom loolee moo leen tax a jóg